li ci biir tool seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam muy waxtaanee ay jafe-jafeem ak ay ndamam moo dellu si yéen di ni yàgg topp di ngeen fàttale ko voyage ba nu amaloon daaw ca Casamance àndoon ci ak USAID Nafoore chambre de commerce Kaolack fekkoon fa nag sunuy yeneen naataangoog sunuy yeneen mbokk baykat ci yoon woowu nag lan nu boole loon ak Agro-Dakotes ñuy nga xam ni ay facilitateur de marché lañ leen di woowee maanaam benn entreprise boo xam ne ay baana baana lañ dañuy jënd ci tool yi mbayum dër mi ngir jàllee ko ci marché yi jaay ko wante nag ñoom dañu lënkoo ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi maanaam jigéen ñi mbayum dër ci village yi ne biir Casamance ànd ceeg ñoom ngir xool nan la leen di suqalee ci seeni liggéey ñoom ñaar ñëpp ñu mën a ànd am ci dara looloo waraloon nag ñu amoon benn programme boo xam ne USAID boole woon nañu ñun ak waa Agro-Dakotes ñu mën leen indil leen yii di xeetu système irrigation laser ngir ñu jox ko jigéen ñi ñu xool ndegam bi doy na leen ci seen liggéeyu tool képp ku dem Casamance fekk fa tool yi jigéen ñi di yëngu ci mbayum ndër bi di nga leen yërëm ndax système u tànk tuur la ñuy def maanaam jël ay arrosoir tànk ci mbalka yi ñëw sotti ci planche yi te loolu metti na loolu ci ndaw waxuma la mag looloo waral nag ñu wan leen sunu système irrigation laser yi jox leen ko ñu testé ko nit ñu doy na leen ndax yàgg na leen indil ay système goutte à goutte wante bii moom ni muy génnee ndox doy na leen lool te dina leen noppal ci ginnaaw loolu nag lan waxtaan ak Agro-Dakotes nga xam ni ci leen jot benn financement benn appui boo xam ni néew na wante bare na boo xam ni USAID dafay def ngir ñu doxal liggéey boobu ngir jigéen ñi suñu xoolee nag ni njëriñ am na ci ñu mën a continuer ci loolu ci leen fa indi nag introduire leen lii di système irrigation laser drip beeg laser spray laser drip 16 millimètres ak laser spray diamètre 20 bi lii moom su ko defee chaque 1 heure de temps mun na changer et c'est pour toute la ligne nii la mel si ligne bi yëpp wax dëgg fa kon nag nii lañu lëngoo ak Agro-Dakotes ngir installer système laser yi defee nañ ko nii ci Thionck-Essyl Mlomp Tendou Adjamat am na yeneen programme yoo xam ne ñu ngi koy xaar ndax bëgg nañ ko def ci Bessir ak yeneen dëkk yu nekk foofu noonu ci zone bi ñoo naaw yi incha allah ñu ngi xalaat nag su ci yàlla àndee ndegam duñu mën a gën a yokk sunu loxo foofu ngir taxawu jigéen ñi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne tàmbali nañ ko te yàgg nañ ci macha allah. kon ma bàyyi leen ak njawar kenn dégg nag woyu neex yi soxna yi nekk woy sunu yaay yi nekk foofu bon village mu lomb mu ne ñu def ñu indil goutte à goutte ñu dégg ko rek ñu gëm ne waaw ñu ngi fi di arrosé di arrosé gisuñu dara léegi ndekete mu ngi ñëw waaw macha allah Toubane, vous allez bien? On dirait qu'elle chante pour toi. Masha Allah. Sama maam